Bassirou Diomaye Diakhar Faye du wax dëgg Ousmane Sonko du wax dëgg fen ak manipuler rek lañ def ba egsi au pouvoir te loolu la ñuy continuer. nee nañu Ahmed Suzanne Camara waxtu wi teg nañu ko loxo ñu ngi ko yóbbu ca commissariat central. bu ñu demee ba tey ku mel ne Ahmed Suzanne Camara toog na toog ci plateau télé di wax ay kàddu yamale ko ci premier ministre ak président de la république mën a toog këram fanaan fa dañ naan état bi dafa feebar. ziar naa leen bu baax Ahmed Suzanne Camara dégg naa jàpp nañ ko lii la wax ba tax ñu jàpp ko nañ leen dem déglu ci li nga xam ne loolu la wax Bassirou Diomaye Faye ak Sonko ba tax ñu jàpp ko gaa ñuy dem. pour mos a wax luy dëgg Ousmane Sonko du wax dëgg Diomaye aussi du wax dëgg. c'est notre président de la république. Bassirou Diomaye Diakhar Faye du wax dëgg Ousmane Sonko du wax dëgg fen ak manipuler rek lañ def ba egsi au pouvoir te loolu la ñuy continuer pour conserver le pouvoir. mais. du mu ngi nii nag caisse de l'état dara newu ci Diomaye day fen. c'est pas vrai c'est notre président de la république. waaw yow la nekk sa président non nañ ko respecter Amath. yow la nekk sa président de la les caisses de l'état ne sont pas vides. c'est une institution nañ ko. c'est pas vrai nañ ko respecter Amath. comme ça waxuloo dëgg. nañ defar kàddu yi comme ça ñu mën a avancer comme ni ñu koy def ni ñu ko doon defee. mais ñoom dañuy defar kàddu non nañ defar kàddu yi. ñoom dañuy defar kàddu yi. waaw nañ defar kàddu yi. Ousmane Sonko buy wax day defar kàddu. nañ defar kàddu yi fii ci plateau bi balaa ñoo avancer léegi Amath. baal ma. nee nañu Ahmed Suzanne Camara waxtu wi teg nañu ko loxo ñu ngi ko yóbbu ca commissariat central sous l'ordre du procureur source Cheikh Omar Talla. loolooy dëgg. bon information exclusive la Fatima. oui. amuñ luñ mën a def leneen lu dul arrêté. Omar Cissokho merci Ahmed Suzanne Camara moom. arrêté ko non pas si li mu wax démb rek. mais appel public au meurtre ba mu defoon. nanu rey ji Ousmane Sonko moo ko waxoon tamit. moo ko waxoon kay. parce que boobu dafa amoon ñu ko doon protéger. ñooñu jeex na fi la justice day dox ci doxin wu leer. doxin boo xamante ne kenn du protéger kenn. président Diomaye nee na amul conc bu muy teg dara. donc kon il doit être arrêté. jugé en flagrant délit et condamné sévèrement. oui c'est pas encore vérifié nee nañ source bi Cheikh Omar Talla la mais laataa ñu fiy jug rek daañu ko gën a topp faram fàccee ko et c'est ce qui est normal. il doit être arrêté jugé en flagrant délit et condamné sévèrement pour que puisse jamais ça parce que li mu wax li mu def loolu dafa leer c'est-à-dire amul layam yi naan dëgg la am du dëgg mu ngi nii taxaw moom moo ko waxal boppam moom moo saaga la première institution de ce pays le chef du gouvernement. Et il l'avait dans un passé récent, même si les faits sont amnistiés. Même si les faits sont moom ci amnistie la bokk. dañu rey xaw ma kenn ba ko wax dëgg la de. si ça entre dans le cadre de l'amnistie. mais c'est-à-dire on peut pas laisser ce pays comme ça là. yow déjà sa nguur ña nga àndal parti ba nga bokk yàq nañu réew mi yaxet ba maanaam gis nga président Diomaye bi muy wax ci entretien bi di wax ni. xam nga nit yoo xam ne dañu fi nekkoon def lu leen neex. dem foog ne ba tey ñoo yor dëkk bi. kooku il faut nga teg leen ci yoon. nekkul ne nag ñoom dañoo ñëw ne waaw du ñu fayontee wala ku ñu tool bu la neexee nga baale kooku yow la concerné mais nag keneen ku ñu tooñ yow yaa koy baaleel xam nga muy lan tey bu ñu demee ba tey ku mel ne Ahmed Suzanne Camara toog na toog ci plateau télé di wax ay kàddu yamale ko ci premier ministre ak président de la république mën a toog këram fanaan fa dañ naan état bi dafa faible parce que am na ay jamono waxuma sax nga saaga waxuma nga xaste am na kàddu yu ndaw yoo xam da nga koy teg ci dëgg laa wax de doo sosal nit wax ko ñu jël si la doo fanaan sa kër am ñoo xam ne boo invité ci plateau télé sa mbokk dana naan buy dem parce que boo demee boo waxee ñu jàpp la état dafa am nu muy doxee ku sàcc dañ la war a ne la yow yaa sàcc li nga sàcc nga delloo ko bu la tëj nga tëj la ku toog ci plateau télé tam caméra bi tiim la nga wax mu neex ñu tàcc la wala ñu naan la message naan waxal lii wala ñu def la benn commando mission commando dama man lu ma mënul wax nga waxal ma nga ne yaa am fit waroo fanaan sa kër waxuma conseil supérieur de la magistrature commencé guñ dafa am ñu fi nekk dafa am procureur yu fi nekk procureur bi autosaisir pour woo Lat Diop wala pour convoquer Ebou Dieng il n'a qu'à s'autosaisir pour ñii di saaga nit ñi ak di wax nit ñi lu bon da ngay daan plainte boobu da ngay mujjee sonn parce que da ngay dem yéeg ba wàcc mujjee nga xam ne du am suite wala ñu ne la def nañ ko renseignement judiciaire yóbbu nañ ko tribunal fekk yow tooñ nañ la doo ci wax léegi an état bu 2 poids 2 mesures merci beaucoup bu ñu saagaa benn ngóone ñu ne le procureur dafa autosaisir bu ñu saagaa li nga xamante non bu ñu saagawul sax bu ñu saagawul ñu ne procureur moo la woo xëy suba di photo woog ay saagakat waaw d'accord léegi loolu xam nga jeex na ndax ñi fi nekk photo guñu ak benn saagakat mais waruñu nangu nag duñu ñoo leen di wax nii ngeen fonctionner seen état mais ji nga kenn du jiital nit bu pare ne ko da nga yàkkamti lu nekk am na temps dañuy wax ne temps justice ak temps ni di bokkul mais nag dafa am loo xam ne sénégalais ñoo ko def demande sociale bëgg mu leer yaa ngi wax léegi lu jëm ci 1000 milliards yi kooku bu ñu ko leeralul mën naa jàpp ne mën nañoo bàyyi gouverner ñiy toog ci télé bi di saaga président Diomaye ak Ousmane Sonko waru ñoo fanaan seen kër
parce que bu leen ko permettre tey suba keneen ak keneen la ñuy saaga ñoom moomul nit ñi mënoo fi nekk ànd ak Macky Sall di saaga Macky Sall jóge fi nga continuer di saaga procureur bii na ko oo ne ko li nga def foo ko teg pour keneen ak keneen ñi nekk ci faux compte yi nag di saaga wax ñu seen wax ndax ku am fit moom ba ñëw toog télé nga am ay kàddu yoo xam da nga koy wax dafa war a leer kon kooku xam nga ne ragaloo c'est pas tamit ñu naan ay non bu nañ leen bàyyi parce que bu leen jàppee dañuy victimiser wu ku def lu yoon di tere yoon dafa war a dal ci sa kaw. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen ñaan rek ngeen di abonné di aimer vidéo yi Ahmed Suzanne Camara lii la wax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye daf leen a saaga ñoom ñaar ñëpp la boole saaga léegi nag buñ ko bàyyi woon noonu mu sedd bu subaa mu xëy si waat gën a daggaat fu gën a garaaw ñu bàyyiwaat ko ginnaaw suba noonu Ahmed Suzanne Camara lii moom mënoon am jàmm am dégg naa nag ñu naan jàpp nañ ko loolu la gars yi wax xaw ma nag ndax jàpp nañ ko wala jàppuñu ko mais ñoo déggandoo information yi loolu buñ ko defee mooy yoon buñ ko deful tamit mooy yoon nañ leen jàpp jamono Macky Sall kenn ñemul woon taxaw sax wax lu la neex ci plateau yi waxoon kenn mosu fee saaga Macky ci plateau yi fii nii kenn amul woonu fit taxaw di wax di saaga Macky Sall fit boobu kenn amu ko woon léegi la rek chroniqueur bu tëb wala benn waay bu tëb toog ci plateau yi di saaga président de la république Bassirou Diomaye Faye di saaga Ousmane Sonko boo paree naan sa ndox mu sedd ñibbi sa kër dara du la ci fekk dégg ngeen Ameth Ndoye yàgg na ko wax dégg ngeen kii jaaraat na si tey dagg fu gën a ñaaw mu daggal Bassirou Diomaye Faye daggal Ousmane Sonko lii nag yal na doon dëgg tamit quoi yal na doon dëgg jàpp bi ñu ko jàpp nii yal na doon dëgg te ñun loolu la ñuy ñaan quoi dégg naa jàpp nañ ko ku ci am beneen information boo xam ne gën na leer mën nga ñu ko wax keroog laa dégg ne kii jàpp nañ ko Lat Diop jàpp nañ ko barke démb laa ko dégg démb ma gis Lat Diop génn mu ne kenn jàpp ko moo ngi ak ci këram ak ay njabootam waaw loolu la wax kon léegi xaw ma lan mooy rôle journaliste instant bii nii fekkee journaliste yi daa dem booy fen askanam kon xaw ma lan mooy rôle journaliste instant bii nii quoi ngir yàlla day leen joxe information yu leer ba képp koo xam ne génn nga di joxe information na doon loo xam ne wóor na la wóor yàlla ne li ngay joxe nii am la lu am la nga xool ci sa diggante ak yàlla quoi ci ni ngeen waxoon ci Lat Diop rek moo tax ma découragé ci journaliste yi léegi quoi kii nag dégg naa jàpp nañ ko xaw ma dëgg la wala du dëgg buñ ko jàppee dañ ko war a jàpp buñ ko jàpp tamit dañ ko war a jàpp ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi toog ci plateau yi di saaga dégg ngeen li nga xam ne Ngoni Saliou wax na ko Ngoni Saliou nag dafa nekk benn journaliste boo xam ne ñëpp a ko respecté góor ak jigéen ci milieu bi nga xam ne foofu la nekk ñëpp respecté nañ ko ci ndax dëgg rek lay wax te aqulaa taalam lay wax farul fenn man moom gëm naa ne farul fenn quoi ñi fare fee buñ déggee Ngoni Saliou wax dañ koy saaga di ko yekk lu ne mais man moom damaa gëm ne man Ngoni Saliou farul fenn te mën na lu muy def tamit moo tax nit ñu baax ñëpp a ko respecté fii moom Sénégal nit ñu baax ñi kese ñoo leen di bëgg nit ñu bon ñi ñoo leen di bëgg kan ak kan moo des sax ci ñi nga xam ne war nañ leen jàpp Ameth Ndoye kenn la si Moustapha Diakhaté kenn la Maître El Hadji Diouf kenn la si ak waa Kër Dëf yi am na ci ñoo xam ne dañuy toog di yekk Sonko lu leen neex ak Bassirou Diomaye Faye may gis dara du leen ci fekk quoi man daal comme ni ko Ngoni Saliou waxee rek ñii buñ leen bàyyee lii di jàll nii par benn dañuy dem jàpp ne ñun ci état bu faible lañ nekk quoi état boo xam ne daal état bu wayadu quoi comme ni ma ko mën a waxee ndax yow boo amee lu na metti rek génnal nga wax ko quoi génnal nga wax ko ci waxin quoi bu rafet mais génn saaga ku la neex wax lu la neex génn ñibbi war sa kër gars yi est-ce que loolu nangu ngeen ñu bàyyi ko mu jàll déggoon naa patriote ñi naan Bassirou Diomaye Faye su fekkee day baale moom na baale wàllam quoi mais ñun patriote yi dañuy fajal suñu bopp ku génn wax suñu kilifa li nga xam ne waroo ko wax ñun dañuy génn dal sa kaw waaw physiquement wala waaw yéen a ma gën a xam noonu la demee dëkk bi nag dafa xaw a jaaxloo boo waxee ñu ne fee nga far boo noppee ñu ne fee nga far moo tax waxal sa aqulaay taala defal sa diggante ak yàlla rek loolu la gars yi Ahmed Suzanne Camara daal moo ngi noonu rek wax na li mu wax saaga na Bassirou Diomaye Faye saaga na Ousmane Sonko dégg naa gars yi jàpp nañ ko yàlla na doon dëgg loolu lay ñaan depuis ba léegi quoi yàlla na doon dëgg gars yi ku ci am information bindal ñu ko ci commentaire yi ndax dëgg la wala lu dëgg maa leen di jaajëfal bu baax a baax gars yi di leen jox di daje ci beneen vidéo di leen wax ngeen di abonné di like vidéo bi sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf sama gars yi. loolu waykat bi naan maag yow séquñu bàyyante ñoo Sonko dañoo séqut ay bàyyante na ko gars yi xam te noppalu.
bawun ko tey bawun ko ëllëg